Papa Djibril Fall ay pap donc daal wallaay Achim importance bi Pape Djibril Fall jox boppam man jaaxal na yàlla xam na ko Papa Djibril naa def Fall njaga yaaram surtout la jor Fall naka njaboot gi baa kenn wëppul ma pap am nga 2 minutes tax am nga wallaay Achim merci beaucoup Pape dialogue bee tax nga def conférence de presse nga toog noonu aj say bagg xoggali ko gën a guddal say nopp di mees ko xulli say bët naan yaay dangay dem ak doo dem ak dialogue bi pour ñii la ak pour ñii la Pape ku la invité ci dialogue bi yow xam nga Pape man say mbir daf may bëgg a jaaxal Pape ñi la créé sax dañoo am déception ci yow maanaam yow ma fàttaliwaat circonstances yi tax tey jii nga nekk ci kanamu seen politique bi di lappi ay nitu dajaloo woon yor seen xel yu sell daan na kët lii xew ci réew mi jaaduwul ñii politique biy doxee du changer dara pourquoi on fait toujours tout le temps de la politique ay nit dajaloo yor seenum xel mu sell ñu ne kët ñoom kët dinañ jëmmal seen bopp pour que lii nga xam ci gis nañ ko ñu koy commencé jéemal Ousmane Sonko ñu mel na ñoom te ñu war a changer ñu gis fi ay Thomas Sankara ay Lumumba et cetera bu ndee ba toll ci loolu ñu mën a am une substitution ñoo xam dañuy ñëw dëggal seen bopp au fur et à mesure ñuy essayer di jéem a faagaagal ñi nga xam ne si ñoom ñooy incarner le changement wala ñoo pare ci faagaagal ñëpp dina ci am au moins benn ñoo xam ñu ci rëcc ñooñu am ci ñoo xam ne nag dara intéressé wu leen seen yi fi bopp intéressé wu leen ñoo la ëpp xam-xam ñoo la gën a jàng ñoo la gën a am charisme ñoo la gën a xam état gën laa xam réew ni muy doxee ñu ne Pape kat am na aura mu ngi ci rajo yi ñu xam nañ ko ba pare pour que mouvement bi wala boog parti bi wala boog li nga xam moom la ñuy sumb pour mu mën a teel a jóg teel a am benn jëmm ji nañ jiital Pape yaag ñooñu defu leen 6 mois ndax sa arrogance Pape sa goog sa waane maanaam erreur bi ñu def ñoom tout de suite bi ñu la fale tout de suite nga commencé changer nekk dëgg li ñuy woowee doomi système bi ndax noonu ngay politique loolu c'était benn parenthèse bu ndaw pour fàttali la rek na la yow même ñi la créé dañoo am ci yow déception mu des nag ñun sénégalais yi Pape dañ koy exiger cette fois-ci moom dañ koy exiger Pape il faut nga ñuy jox ay tur Pape sonn nañ ci benn waay ca benn ngóor ca frontière nangam benn lycée dañoo bëgg dañuy exiger cette fois-ci nga ñuy jox ay tur Ousmane Sonko day ba muy politique ba muy wax ak nit ñi sénégalais daan tudd ay tur général Moussa Fall dafa ne nane nii nana naa nane nele Mamour Diallo kët def na lii def na li waaye Pape damaa xamut maa ngi moom ko war a mag ndax man bu ma xamoon maa ngi yow ko war a mag bu fekkoon magee naa la 15 secondes dinaa la mën a wax Pape say fen mi ngi bëgg a soof mais ba nii mënuma xam man ak yow ku mag commentaire bindal ma sa âge dégg nga sa âge il faut ma xam ko Pape parce que ñun sonn nañ dialogue bi nag Pape pour dire vrai man boog personnellement bu ñu ne dañuy woote dialogue national di waxtaane réew mi li jëm ci réew mi gisuma benn pertinence Pape nga ñëw sax yow di couvrir maanaam yor sa téléphone ñëw di filmer wala di direct sax gisuma ci pertinence waxuma la nag ngay taxaw sañ-sañu naan da ngay ñëw ak doo dem ak da ngay dem ci dialogue bi sa maanaam zéro pertinence laa gis ci Pape yow pour nga yëg rek dialogue bi man pour nga yëg ko rek yëg kese gisuma ci pertinence un dialogue bu ñu woote au Sénégal nga xam c'est une occasion importante ñu mën a aborder ay questions yu cruciales sur le pays sur l'économie ñëw wax ci priorité
donc maa ngi doon wax pour dialogue boo xam dañuy waxtaanee koom-koomu réew mi économie ñëw ci éducation la santé la gouvernance bien d'autres choses yoo xam ne si nii ay acteurs clés ñoo ci nekk ñu ràññee leen ci réew mi ñu nekk di évoluer ci loolu ñu xam leen yow Pape nga nekk nit ki nga xamante ni amul lenn lu la mën a associé ci lu yor réew mi à part repêché gi ñu la repêché nga doonu député yàlla dogal nga doonu député te xam nga li tax nga doonu député ban importance nga war a am yow ba maanaam yow sax ñàkk a dem ci dialogue mu war a daw yaramu kenn wala mu war a nekk lu interpellé kenn loolu laa xamul Pape waane nga goog nga te wallaay Agim bu ma utiliser langage mbedd bu ñàkk classe dëgg-dëgg ne la Pape xamoo sa bopp wax dëgg fa yàlla Pape Djibril Fall xamoo sa bopp je pense que ne erreur dëgg la wala boog nattu la repêché gi ñu la repêché nga doon député ndax Pape heure bi daa waroon a fekk nga delluwaat ca banque ya dem jàngi delluwaat ca la nga doon def muy dem reporter yi nga doon def journalisme nga dem ca amaale expérience un petit peu xam lan mooy nekk un leader Pape doo leader amee woo xam-xam bi mate woo ko au moins sax bàyyi nga jooy yi Pape ci nii nga jógee duggee ko ci politique ba ilaa yow mi di mën naa ko wàcc yàlla boo reculer waatul dem defi jiwaat leneen ci yow développement personnel dem jàngiwaat xoole ji politique xool yaay kan te wàññi fen yeeg meew yi Pape munoo waxa ba deewaale un tout petit peu de leadership bu yaakaar nag suñu borom dala koy def rek nga génn télé ñaari yoon ñu la gën a siiw fuuf ñoo fi nekk ay boo yoo xam buñ dugalee vidéo léegi am 3 millions de vues ñoo ne ci réew mi yow nag toog gi nga toog ci télé ñu ne TFM kat télé bu mag la woon nga toog fa di xulli bët guddal ay nopp lu ñëw nga waxe ci sa xalaat boo taxee bu yaakaar ne am nga xam-xam wala leader nga wala mate nga yenn ki yaa ngi nax sa bopp Pape am na ci yoo xam dañ koy nit da koy tarbiyo def ko ci bopp demal nga jàngi Pape Djibril Fall demal nga liggéeyaat ci sa bopp demal nga lire ay livre demal nga tarbiyo wuti jël xam-xam waaw te nag nga dimbalu ñu quoi ci tur yi bàyyil duñu wax diw ca nangam loo wax léegi nit mën na koo weddi dañu wax ay tur ay dëkk yu précis turu dëkk yi turu nit ñi ngay wax référence yi ñu mën ko ñu nekk lu mën a vérifier waaw ki gën ci ñuy joxe information mooy ki nga xam ne si mën na partager information kenn warul partager information boobu warul vérifier te Pape say wax la kenn mënul vérifier ndax du tegu ci lenn te à la fois parfois dañ koy dafay nekk loo xam ne si ni la logique ne veut même pas xam en fait day défier daal ce qu'on appelle la logique Pape amel nga say mbokk àq nag wax dëgg yàlla amel nga ñi la toppit àq may nit ñi jàmm doo tus dialogue bi nga dem caa nga ñàkk caa dem sax ñu gënal waaw ndax boo fa demee faaw nga créé fa histoire bi muy dugg ci dialogue bi kat am na ku ma romb ci bunt bi muy waa dugg ci toilette yi nee na ma Pape ma ne ko naam yooyu da nga fa dara wax amoo benn xam-xam amoo benn dayoo mesuré woo leen amoo poids dan la repêché pour nga doon un député simple député man mii sax mu nekk bu kon ci élection député dem ak sama parti bopp mën naa wàcc yàlla dinaa nekk député te coalition nga demee woon yaa bon